أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi ñu fi tàmbali woon di xilaasu zahab fi sirati xayril arab nekkoon ci di ko nafar boobu ba léegi di ci ànd ak yéen tey mu war a nekk sunu ñeent fukkeelu jataay ak benn insha allahu taala sunu dars bi passé jeexaloon nañu juróom ñetteelu bunt bi tey ñu war a dugg ci buntëb juróom ñetteel bi insha allah juróom ñeenteel bi te mooy bi ko sunu boroom subhanahu wa taala war a yónni moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alfaslu taasiu fi zikri badi il waxyi lahu sallallahu alayhi wa sallama wa zikri baasihi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy buntu juróom ñeenteel bi mooy 9e buntu bi moom ci lan lay wax fi zikri badi il waxyi mi ngi tudd nag commencement waxyu ga waxyu boo koy dégg mooy yónni gi yàlla yónni jibril mu daan indil ay information yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba ni ko yàlla yónnee loolu mooy waxyu commencement ba ci bunt bi la koy wax wa zikri baasihi ak tudd yónni gi ko yàlla yónni waxyu ga na mu tàmbalee ba ni ko yàlla yónnee moom lay wax ci bunt bi insha allahu taala min baadi tain wala min summa sittati ashhurin ra'a kan filaaqi subhi lam yahimi wallahu arsalahu lilaalamina hudan wa rahmatan iz mada jazlun bila wahami في يوم الاثنين في الشهر المعظم إذ لأبرويز مضى 20 من أمم وكان بدءا على حب الخلاء إلى أن جاء في الغار روح القدس لم ينم وغطه لبلوغ الجهد قائله فاقرأ وقال له ما ذاك من نظم إذ كرر الغت مرات يقول له اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظم kon insha allah juróom benn baytu yooyu moom la ñu bëgg a jéem a sharxa sunu kamtalaayal kattan bu ko defee mu nekk sunu dars ba beneen yoon insha allah góor gi ni min baadi taa in gannaaw juróom-ñeent taa tànk 9 la ginnaaw juróom-ñeent ci ay at wala min ak fanweer la mooy 30 boo ko boolee muy 39 ginnaaw bi mu amee 39 ans summa sittati ashhurin topp juróom benn weer mooy 6 mois 39 ans yu teg 6 mois moom yonent bi mu amee fanweeri at ak juróom-ñeent teg ca juróom benn weer xam nga ni kon daanaka bu amaatee juróom benn weer rek day daldi am ñeent fukki at insha allah kon juróom benn weer rek moo tee mu am ñeent fukki at foofa nag la commencé nag raa di gént moom yonent bi kan filaaqi subhi lu mel ni xar-xaru suba waaw di gént gu mel ni xaru suba maanaam ci leer ga nga xam ni moom la leer al infilaq mooy huwa inshiqaaqul fajri wa diyaa'uhu waaw bu suba gi xaree leer nga xam ne lëndëm gi dafay set wecc day dañ leeraay bi dugg noonu muy leeree noonu suba gi noonu muy leeree moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 39 ans yu teg 6 mois ci lay commencé di tëdd di gént lépp lu mu gént dafay leer ba mel ni leeraayu suba loolu la bëgg a wax nga xam ni lam yahimi du gëlëm dégg nga mi ngi jóge ci haama bi firi gëlëm na haama ida taxayyara nga xam ne lu mu gént rek bu xëyee suba da koy mën a nettali parce que dafay leer ba mel ni
suba dégg nga lu mu gént da koy mën a nettali parce que dafay leer ba mel ni xar-xaru suba foofee nag wallahu arsalahu lil aalamina hudan wa rahmatan iz mata jazlun bila wahmi wallahu yàlla arsalahu yónni na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la ko yónni lil aalamina lam gi laamu ilaa la jëmee ko ci mbindeef yépp waaw yonent bi moom yàllaa ko yónni ci mbindeef yépp la ko yàlla yónni hudan muy jëmmi njub wa rahmatan di jëmmi yërmandi waaw hudan wa rahmatan muy jëmmi njub moom yonent bi waaye wa rahmatan di jëmmi yërmande parce que wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la ko suñ borom moo waxoon kañ la ko yàlla yónni nag is ba nga xamee ni mada wéy na mooy passé na jazlun ak dëgër bila wahami ci dudul def le ci dudul benn def le mooy yorante waaw al waham mooy ashakku mooy sikki sàkka ba nga xamee ni am na lim bu ñuy wax jazlu mooy 40 ans waaw laam gi 30 la raziyeen gi di 7 muy 37 jim gi di 3 muy 40 moom la waxoon fële ni bi mu ko amee bi Xadija amee 40 ans bil jazli haizatan jazlu boobu mu waxoon moo ñëwaat fii jazlu mooy 40 ans te ci la nit di dëgëre ci la xel di mate dégg nga waaw waxoon nañ ci sunu darsi yële passé wax ni jazlu mooy ëkku neb nga xam ni semmiñ mënalu ko dara da ngay dóor ba sonn rek bàyyi te jazlu boobu lim la ci namm te mooy ñeent fukk bi nga xamee ne yonent bi am na ñeent fukki at ci la ko borom bi subhanahu wa taala dal di yónni waaw jazlu nag loolu moom isharatun ila sinnihi te mooy sinnil quwwati wal kamali fi l aqli wal jismi wa huwa bulughul ashaddi waaw jazlu boobu dafay junju at yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee ñeent fukki at parce que ñeent fukki at ci la kattan di mate ci la xel di mate waaw moo tax suñu borom subhanahu wa taala du yónni benn yonent lu mooy am na ñeent fukki at ba mu des yonent yàlla Isa moom rek la ñu yónni te amagul ñeent fukki at waaye ku dul moom dalay bàyyi ba nga am ñeent fukki at mu soog lay yónni parce que ñeent fukki at wax na ni ci la xelu doomu aadama bi di mate waaw lu feek amagoo ñeent fukki at rek sa xel dese naa mat waaye boo amee ñeent fukki at nag bu sa xel matul na la wóor ni sa xel dootul mat waaw ñeent fukki at ku ko am te ñoroo dootoo ñoroti bu mukk kon nag fi yawmi lisnayni fi shahri almuazzami iz li abrawiza madal 20 min umami nga ne ko ci ban bés la mel ni fi yawmi lisnayni ci bisu altine ca la ko jibril dikkal ci ban mois mu ni fi shahri ca weer wa al muazzam ba de bu ñu màggal weer wu ñu màggal wa te mooy shahru ramadan al mubarak te mooy weer wii nga xam ne tey moom la ñu nekk te mooy weeru koor jibril ba muy dikkal yonent bi ca xuntuma ci bésu weeru koor wi ñu nekk li 17 xalat min ramadana ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ca la ko jibril dikkal andil ko waxyu bés boobu ca la ko yàlla yónni ci mbindeef yépp moom sallallahu alayhi wa sallam waaw ash-shahrul mu'azzam mooy shahru ramadan is ba nga xamee ni mada wéy na al 20 ñaar fukk min umamin ci ay at li Abrawiz ñeel buur boobu ñuy wax Abrawiz buur boobee ñuy wax Abrawiz mooy ibnu Hurmuz ku ñuy wax Hurmuz moo ko jur Hurmuz ku ñuy wax Kisra moo ko jur Kisra mooy anu Sharwan waaw benn buur la woon ci buuru Perse yi Faris anu Sharwan moomu Kisra moomu moom moo xotti woon lettre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lettre ba ko yonent bi yónni woon di ko woo ci diine moom ba lettre ba accès da koo xotti ci digg bi is jaahu mazzaqa alxaami fa mazzaqahu ilahu xaasa stilaman aya mustalami loolu dina ko wax ca kanam accès guñ ca incha allah nee na buur boobu ñuy wax Abrawiz ba mu faatoo ba am ñaar fukki at tombeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñeent fukki at ci bisu altine ci weeru koor boo xam ni
dugg nañ ca ba am ci fukki fan ak juróom-ñaar ci la yàlla yónni yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni wa kaana bad'an ala xubbil xalaa'i ila an jaa fi lgaari ruuxul qudusi lam yanami wa kaana nekkoon na moom yonent bi badd an ca njëlbeen ca commencement ba ala xubbil xalaa'i di soppi wéetaay waaw bi muy am 39 ans yu teg 6 mois ci la commencé bëgg wéetaay nag ndeysaan bu xëyee rek dem ca benn xur bu ñuy wax xaaru xiraa ma nga nekk ci jabalu nuur nga xam ne digganteem ak digganteem ak kaaba ga kaabatul musharrafa baytullahi alxaram war na toll ci 3 kilomètres bu xëyee rek moom yonent bi mu dem foofu soxna Xadija defal ko ay yóbbal yoo xam ne moom lay jëfandikoo wutal ko ndox wutal ko lu muy lekk mu dem bu demee dugg ci xuntuma di jaamu ba jant bi soo mu dellu si di ko def ay fan ba ni ko jibril dikkalee moo tax góor gi ni wakaane nekkoon na moom yonent bi bati an ca commencement ba ala xubbil xalaa'i ci soppi wéetaay ila an jaa ba dikk ruuxul quddusi borom ruux gu sell ga ruuxul quds mooy jibril ba mu dikkal ko fil gari ci xuntuma noonu la def ba jibril dikkal ko ci xuntuma te fekk booba lam yanami nelawul de ba ko jibril di dikkal moom yonent bi ma ngay xoole wa huwa fil yaqazati booba mi ngi yeewu ànd ak ay bëtam di xool waaw jibril dikkal ko falankulaayu ci kaw jaww ji mu di ko xool defe ni gannaaw booba jibril mi ngi koy soog a feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko dóor a gis waaye nag mu yaakaar ni ndeysaan ab njuuma la fekk boobu malaaka la boo xam ne suñu borom moo ko yónnee ci moom ba nga xamee ni jibril ñëw na falankulaayu ci jaww ji di jege si rek di ñëw rek di jege si yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiit lool xamul fu muy jaar defe ni tey moom day jommi waaye ba mu agsee moom jibril wa gattahu li buluugil jahdi qaa'ilahu faqra wa qaala lahu ma zaaka min nuzumi wa gattahu jatt na ko moom jibril wa gattahu ay dammahu wa asarahu ba jibril ñëwee da ko jatt li buluugil jahdi ba mu àgg ci jotug coono al jahdu bi fatxil miimi wa dammiha dinañ wax jahd di wax juhdu mooy at taabu waaw jahd dana firi coono waaye juhdu dana firi coono mooy farlu rek loolu nag coono moo koy waral kon jibril ndekete bi mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bokk ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot naa xaw a sonn foofa qaa'ilahu mu koy aji wax ni ko faqra ba mu ko boqee ba noppi jibril da ko ni faqra jàngal ba mu ko ne jàngal lu ko yonent bi wax wa qaala lahu sayyidina muhammad ni ko loolu daal ma zaaka déet loolu min nuzumi di bokk ci sama aada bokkul ci sama aada jàng daal bokkul ci sama aada ay ma ana bi qaari'in la ko wax ay ma uhsinu alqiraata fa ma naafiyatun maa googu naafiya la hada huwa sawaab loolu nag mooy li gën a jub mooy maa googu naafiya la mooy da ko ni man di xawma luy jàng tekkiwul ni da ko ni du ma jàng nag xawma luy jàng ak du ma jàng du ñu benn maanaam yonent bi néewu ko du ma jàng waaye da ko ni man day xawma luy jàng waaw man day xawma luy jàng kon maa googu nafiyu la am na ñu ni déedéet du nafiyu waaye istifhamiya la da ko laaj ni ko lan mooy jàng waaye maa ana bi qaari'in ana lan lay jàng am na ñu ni loolu la ko wax lan lay jàng waaye li gën a wér góor gi nee na maa googu nafiyu la kon lim ko bëgg a wax moom yonent sallallahu alayhi wasallam mooy da ko ni man jàng bokkul ci sama aada jàng bokkul ci sama aada laysa alqiraatu min aadati wala aarifuhu li anni ummiyun wa qawmi ummiyuna loolu la ko yonent bi wax bokkul ci sama aada jàng bokkul ci sama aada xaw ma ko sax parce que li anni ummiyun man ummiyu laa ummiyu mooy ko xam ni jàngul nisbatun ilal ummi dañ koo askane ci ndeyam dañ koo askane ci yaayam mooy koo xam ne ni ko yaayam juree woon ni mu juddoo ba léegi noonu la mel koo xam ne jàngul dara parce que xale bi muy juddu ci yaayam kooku
liir bi soog a judd xamagul dara kon bu nee diw ummi yu la mooy koo xam ne jàngul ni ko ndeyam jure woon ba léegi noonu la mel moo tax yonent bi ni ko li anni ummiyun man ab ummi yu laa wa qawmi ummiyuna samay nit ñoom ñëpp ay ummiyu nañ ay ummiyuna lañu jànguñu kon man xawma luy jàng bokkul ci sama aada ba nga xamee ni nag yonent bi ne ko ma zaaka déet loolu min nuzumi di bokk ci sama aada waaw nuzum jamu la ci nizaam nuzum jamu la ci nizaam mooy silk waaw ñi di ko jamu ci suluk dégg nga ay antal xaatimu silkan nubuwati waaw foofu nizaam boobu nuzum boobu jamu la ci nizaam bi nga xam ne mooy firi silk mooy firi am ràng wa fi lisaani an nizaam al xaytu alladi yunazzamu bihi lu'lu'u wa kullu xaytin yunzamu bihi lu'lu'un wa gayruhu fa huwa nizaamun wa jam'uhu nuzumun ñi di ko jamu ci nuzum ka kutub kon nag ma zaaka déet loolu min nuzum yi di bokk ci sama aada loolu daal ay min aadati loolu daal bokkul ci sama aada ba nga xamee ne yent bi wax na ko loolu jibril da ko mboqaat iz karrara al-ghatta marratin yaqulu lahu qra bismi rabbika anta al-khatimu nuzumi iz karrara ba nga xamee ne baamu na moom yonent bi al-ghatta jatt ga marratin ay marratin salaasa ay yoon yu di ñett kon ñetti yoon la ko bokk moom jibril dégg nga waaye nag ñetti yoon yooyu ko jibril bokk kooku isharatun ila annahu sa yaxsulu lahu salaasu shadaidin summa yaxsulu lahu alfaraj al ula alxisaaru fi lchaabi wa thaniyatu ittifaquhum ala qatlihi wa thalithatu ixrajuhu min makkata zakarahu al imam assuhayli al imam assuhayli yu nee na jibril bi mu fekkee yonent bi ca biir xuntuma jatt ko ñetti yoon ba mu ko jattee ñetti yoon yooyu mu ko jatt mi ngi koy junju di ko wane ni dina am ñetti tar-tar metti ci sa dund yoo xam ne moom nga nar a traversé boo ko traversé ba noppi nag sa borom soog laa dimbali waaw bu njëkk ba mooy alxisaaru fi sha'bi bokk gi mu ko njëkk a bokk mi ngi koy wan ne ko bis dina ñëw ñu takkatoo la ci quartier Abi Talib mooy xisaar boobu ñu ko takkatoo woon nga xam ne dina ko jàngale ci biir téere bi nga xam ne dañ koo takkatoo ñoom ak saxaaba yi ko gëm amatuñu dara lu ñu lekk dem nañ bay dëgg sax ci xobi garab yi di ko lekk ndax ñàkk lu ñu lekk waaw bokk bu ñaareel bi ko jibril bokk ma ngi koy junju ishaara la ci xeex gi ñuy xeex ak ñoom ittifaaquhum ala qatlihi waaw dëppoo gi ñu dëppoo ci nit nan ko rey ñetteelu bokk bi ko jibril bokk imam Suhayli nee na mi ngi ko doon ishaara di ko wan ne ko ixraajuhu min makkata bis dina ñëw ñu génnee la makka waaw bis dina ñëw makka gi nga xam ne fi nga juddoo màggee fi yaroo fi bis dina ñëw ñu génnee la fi kon ñetti ishaara yooyu la ko doon def moo tax mu bokk ko ñetti bokk ba ñetti mbokk ya matee yaquulu dana wax lahu di ko ñel ka iqra jàngal bismi rabbika ci sa turu borom ndax bokk gu mu ko bokk rek bu ko bàyyee bu ne yonent bi jàngal rek yonent bi ne ko ma ana bi qaari'in man mënuma jàng parce que ummi yu laa ba ñetteelu yoon ba nag ci la ko jibril bàyyi ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam foofu nag la yam moo tax li ko commencé ci iqra ba ci ma lam ya'lam loolu wax nañ ni moo jëkk a wàcc ci alquran leneen li ci des la wàcc waaye li ci commencé iqra ba ci ma lam ya'lam loolu moo jëkk a wàcc ci alquran kiroog la wàcc jibril ni ko iqra jàngal bismi rabbika ci sa turu borom parce que anta yow yonent bi alxaatimu nuzumi yaa mottali rànguk yonent ya waaw yonent yi seen ràng yi ñu amee woon yow yaa ko mottali ràng mooy masalan benn kurus gun doon nas
ba dara dese ci lu dul benn per ñu fas ba per boobee yow la yow yaa war a mottali per boobu kon il faut que nga jàng waaw ki war a mottali peru anbiya yi kooku fokk dafa war a am xam-xam kon fokk da ngaa war a jàng moo tax kon ginnaaw bi ko Jibril waxee loolu nag ci la daal di ba mu ko bàyyee nag ci la dafa génn rek daw ndeysaan daal di tiit dem ci kër Xadija ba la ca xew ca xam naa sunu darsi bii di ñëw góor gi dana ko wax ci mi waxee wa aba murtaidan mimma yara fazian wa qailan zammiluni tarfau xumami xadijatun sakkanat bilqalbi qailatan lam yuxzika allahu fi daarayni la takimi jaat li warqata taxki ma rawahu laha wa qala namuusu muusa zaati fabtasimi ya laytani kuntu fiha saliman jazaan wa kuntu xayan lada al ixraji lil adami loolu insha allah dinañ ko leeral ci sunu darsi bii di ñëw bu ko defee kon ñu jox rendez-vous mbokk yépp beneen yoon insha allah di ñaan borom bi rek subhanahu wa taala mu jéggal ñu ci lépp loo xam ne juum nañ ko ci lu ci jub nag ngeen xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu